dalena ak diam ci tas info abonel ngir dara baña di la dalena ak diam lan modi ndariñul cede yow ci rew yi afrique de l'ouest gi bu dé bari na tamit lan ca xam day melni bëretul ndaxte liñu gis ñom ñukoy amal ci ay li di ay ordre de mission yi ci aju yi ci bëré bëri day nek yo xamanteni ay fitna lay dal di yé ba ca mujju di bi nga xamanteni modi liñ déployé ay nit ngir walena yob feulé ci Niger mëna ra nek xex bu metti digënté ay ño xamné ay xété africain lan ndax négociation bi nga xamanteni don nañ ko jema def mujjewul daldi anto monté mom cdaw mom mo fi danone ñi di mali burkina ak djigine mujjena daldi lever lo xamantene daldi nako won def ci ay amburgo ye ci aju waralan ñi di senegal ak ñi di wa mali ag ci ak feewulo ci tej frontière go nga xamantene def nañ ko ñom ñoñe ba ci ñi nga xamantene ño di wa guiné conakry gannaaw bu nga xamantene tejon nañ sun frontière ak ñom lolé yépp ki nga manigasé di ki nga xamantene modi ki di cdaw kon ban moy mission ki nga xamantene di cdaw ndaxte boudé liñ gis modi tej frontière modi embargo modi lo xamanteni lañu def yépp jëmna ci ay réewi afrique kessé yo xamanteni dal dina leena commencer la di def ay mission yo xamanteni day mujju nek yu dé war monté de ñom ñoñu ñi di wa mali wa guiné ak wa burkina faso ñom ñoñu ñanga bok batay ji ci fé ci cdaw waye ñom dañoo mujjé féwul ak ñom ci li nga xamanteni modi ci décision biñu jël ci jamono ji mudi yob ay force yo xamanteni dañuy xex ak ñi nga xamanteni ñodi ñi daanel ke di mohammed bazoum ngir bëgg ñu déllu pouvoir bi ci ki nga xamanteni modi ki di mohammed bazoum té ñu bëré bëri dañoo gis ni dal mohammed bazoum ñom wa dëkk bobu lañ ko gis leen modi pion France la ndaxte lami def lepp dal mel na ni li di ci France ci lay gënde jigé war lan ñom ñu def ay manifestation yo nga xamanteni xotate ak tal drapeau France lolé ci lan dal di nek naka nonu jël drapeau Russie dal di ko fay samp ndax Russie la nar nek pion bu reuy ci Afrique waye dal la am ba dess modi mom mi di Russie la nga xamanteni defal nako mu di sommet Afrique Russie bobé mel na ni jëmono ci mi ngi aboutir